mbokki julit yi rawatina sunu mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su ngeen déggee li ci waxtu bi la day xam ne nag dëgmalati nañ xew-xewu diine bu mag ba di bis bi ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba yónni woon rakkam ju tedd jëm wóolu woon doyloon ko di borom Daarul Muxti ngir mu yóbbul ko leetar ba ca gouverneur général ca Ndar. xew-xewu diine bu mag bi nag yàlla jagleel ko kenn ci matelu a Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti di Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti mu koy def nag ci ndigalu Sëriñ Abbas Mbàkke xalifa maam Ceerno Ibrahim borom Daarul Muxti ak ci ndigalu Sëriñ Mbàkke xalifa Sëriñ Mustapha Mbay ci kilifteefu Sëriñ Xaalit Mbàkke ibnu borom Daarul Muxti ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti di ko yëgal mbokk julit yépp rawatina mbokk taalibe yi mbooleem njabootu ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba mbooleem njabootu borom Daarul Muxti yépp mi ngi leen ko yëgal bàyyiwul kenn. xew-xewu diine bu mag bi muy baaxoo def at mu jot nag ren muy dëpp ak samedi le 28 décembre 2019 ñu ko amale fii ci Daarul Muxti kër Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti mu ci sàkku nag teewaayu mbokku julit yépp rawatina mbokku taalibe yi. xam ngeen ni nag at mu jot Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti daf koy tudde kenn ci njabootu borom Daarul Muxti ren nag mu tudde ko ci atum Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti borom yitte ju kawe ji borom taxawaay bu sell bi ki nga xam ne xeebalul kenn bisam lépp lu waay nekk ci lu baax ànd na ko yow di Sëriñ Xaalit Mbàkke ibnu borom Daarul Muxti ren moom la tudde bis bi di ci sàkku nag teewaayu mbooleem njabootu borom Daarul Muxti yépp bàyyiwul kenn di ko yëgal mbooleem daare alxuraan yi ak mbooleem jàngkatu xasida yépp moo xam ñuy durus moo xam ñuy yëkkati ñépp Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti mi ngi leen di yëgal bis bi. mbooleem daayira bu nekk Daarul Muxti ak li ko wër mi ngi lay yëgal bis bi. suñu ci tuddee nag fédération Islaahu Daarayni njiitu Sëriñ Mahamadou Mbàkke moom Sëriñ Xaalit dana mel ni tudd nañ mbooleem daayira yi. fédération soxna Maam Faati Si Jóob yi nekk ci biir réew mi yépp mi ngi leen ko yëgal. programme ba bu ñu xëyee jàngal Quraanul Karim ak durus ci wàllu xasida yi bu bëccëgee nag ñu berneel mbokki taalibe wéyal bis bi. bu ñu demee ba gannaaw timis nag mbooloo mi yépp danañu teertu délégation bi bawoo ci sang bu tedd bi Sëriñ Xaalit Mbàkke ibnu borom Daarul Muxti ngir fas yéene teew ci cérémonie religieuse bi. loolu nag moo waral at mu jot ñu teew ci kanamu jëwriñ Sëriñ Mbay Géey Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti ngir mu woote jëmale ci bis bu tedd boobu kon ñun ñëpp ñu maase teewlu ko. jërëjëf Pape Alassane Mbow noonu nga ko waxee rek noonu la demee bis bi daal nun mooy sunu bis ku nuy lebal ci nga nuy lebal ku nuy fay itam ci nga nuy fay ndax danoo amul lu may borom Daarul Muxti sunu borom dogal mu jëfoon ci jëf ju rëy te mooy jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa jox ko leetar ni ko yóbbul ko sa loxo ak loxol gouverneur te booba gouverneur ku mu woo nga ñëw mu dagg sa bopp mbaa mu tëj la wala mu sànk la kenn du ko ni lu tax nga def ko te booba borom Daarul Muxti fanweeri at la am njàmbaar ga ak wéye ndigal ga tax mu dem jëf-jëf joojee bis boobu nag Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yal na sunu borom yokki leeram ñu doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti mooma ci joxoon ndigal ren jii di ñaar fukki at ñu di ko màggal moom Cheikh Abdoul Khoudous daf noo waxoon ni Serigne Modou Habib nañ ko wutal bis ndax ñi màggalal ñëpp kenn ku ci nekk dangaa jëfoon ba am bis te Serigne Modou Habib jëf na lu tax mu war a am bis kon jëf yi borom Daarul Muxti joojee ak fidwa moom la ñuy màggal xanaa di fàttali ni ci Serigne Modou Awa Balla ba ren ren di ñaar fukki at mu jot dañ koy tudde kenn ci njabootu borom Daarul Muxti yi ren jii nag ci atum borom Daarul Muxti di Serigne Xaalit Mbàkke moom la ñu tuddee bis bi di ci woo bokk yi xarit yi am ji jàmm yi ak fépp fu nu man di nekk màggal gi defaluma ko Masayer Sil sama maam defaluma ko Bàcc Sil sama waajur màggalu borom Daarul Muxti loolu moo tax at mu jot bu ñu dajee ci cérémonie religieuse bu su doonte ni maay borom màggal gi kon maay mujj a wax waaye at mu jot man maay njëkk a jël kaddu ngir sant organisateurs yi ma ko àndaloon waaye ka fa teewal borom Daarul Muxti muy Serigne Abbas mooy wax ci turu Serigne Abbas kon màggal gi organisé ko rek laa ci am maa ngi ci sa ñu daaray kaamil yi ngir njàngum alxuraan mi te lu waay jàng nga def ko addiyey borom Daarul Muxti sànq bu sell bi di Cheikh Abdourahmane Mbacké nga xam ne at mu jot dana jàng lu ëpp téeméeri kaamil moom it noo ngi ko koy fàttali waa Islaahu Daarayni gi nga xamante ni bii Serigne Cheikh Khadim Mbacké moo ma boole woon ak ñoom yor organisation màggal gi ñoom it maa ngi leen di soññu di leen ko fàttali di soññ itam Serigne Modou Habib Diouf mi jiite fédération daayira Serigne Moustapha May ñoom it Serigne Mbacké di xalifa Serigne Moustapha May moo ma boole ak ñoom at mu jot ñooy nekk ca waañ wa kon ñoom itam maa ngi leen di soññ sunu magum taalibe Serigne Modou Kontey ca njaareem yabal ci matt mi nga xamante ni at mu jot dana ko sabablu moom ak Serigne Khadim Samb nekk ca Arafa ñoom it ñu ngi leen di fàttali matt mi Pape daal jarul
jarul may guddal maa ngi woo dëkk yi wër Daarul Muxti yëpp Daaru Koso Daarul Rahman Daarul Manaan Mbadiane Taïf Diop kulim doomatal Touba Mérina Daarul Diop Fass Touré di ko yëgal Serigne Abdoul Aziz Touré di sunu xarit di ku lu sopp ndax fu mu toll mi ngi nuy wan ak cofeel kon noo ngi ko yëgal bis bi di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre wi kon yow dinaa la bàyyi nga lim turi kilifa yi waaye man daal lii rek laa ci amoon lu may yëkkati képp koo xamante ni bii soppe Mbaye Guèye Syll nga wala ngay soppe borom Daaru Muxti daal maa ngi la ci woo ngir màggal gi màggalu borom Daaru Muxti la kon Pape lii rek laa amoon ci kaddu yu ma yëkkati maa ngi ci woo itam jàngkati kuréel yi nekk biir Daarul Muxti yépp ngir su bis ba lu jiitu cérémonie ba ñu yëkkati fi ay xasida te fas ko mu doon addiyee borom Daarul Muxti kon Pape daal kaddu yi laa amoon ci lu may yëkkati kon ma bàyyi la nga lim kilifa yi nga xamante ni bii ñoom lañ ko dara jaal. Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko borom Daarul Muxti mi ngi ko yëgal mbooleem njabootu Xaadim Rasul gépp di ko yëgal mbooleem njabootu borom Daarul Muxti yépp di ko yëgal Serigne Bassirou Anta Niang imam moom borom Daarul Muxti Serigne Moustapha Absa xalifab Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké Serigne Cheikh Faye Mbacké xalifa Serigne Mouhamadou Habib Mbacké Serigne El Hadji Mame Thierno xalifa Serigne Cheikh Awa Balla ca Daarul Manaan Serigne Modou Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khoudous Mbacké Serigne Mbacké Dabassar xalifa Serigne Abdourahmane ca Daarul Manaan Touba Serigne Makhtar Mbacké xalifa Serigne Mahmoudan ca Daaru Koso Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous mi yore kàddu njabootu borom Daarul Muxti Serigne Mountakha Mbacké xalifa Serigne Cheikh Fati Fall di ko yëgal Serigne Mame Thierno Mbacké xalifa Serigne Aydara Mbacké Serigne Koso Mbacké xalifa Serigne Abdou Jamil Serigne Mame Thierno Mbacké xalifa Serigne Dame Fati Serigne Modou Kara Mbacké xalifa Seydina Ousmane Mbacké Noreyni Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Miqdad Mbacké Serigne Mame Thierno Mbacké xalifa Serigne Mbacké Anta Serigne Khadim Mbacké xalifa Serigne Amsatou Mbacké Serigne Mame Thierno Mbacké xalifa Serigne Soubeyru Mbacké Serigne Modou Kara Mbacké xalifa Serigne Bassirou Assulo Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mouhamadou Awa Balla Serigne Modou Kara Mbacké xalifa Serigne Kosso Assulo ca Sarsara Serigne Aydara Mbacké ibnu Serigne Dame Fati Serigne Atex Mbacké moom Serigne Cheikh Habibou Serigne Bassirou Mbacké xalifa Serigne Fallou Assedie Serigne Modou Kara Mbacké xalifa Serigne Kosso Gànnaar Serigne Mame Thierno Mbacké borom Daaru ibnu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko borom Daarul Muxti mi ngi leen yëgal bis bi Serigne Abdou Mbacké xalifa Serigne Cheikh Khady Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Khady Serigne Modou Mahfous Mbacké moom Serigne Cheikh Awa Balla ca Daaru Wahab Serigne Modou Kara Sylla xalifab Serigne Cheikh Sylla Diwane Serigne Habib Sylla Serigne Abdoul Aziz Touré di xalifab Serigne Adi Touré ca Fass Touré monsieur le maire bu Daarul Muxti Madio Bitey Cheikh Lo directeur Sotracom docteur Faye di saytu wàllu bëdi ci hôpital Daarul Muxti Koso Mbacké Guèye ñu jàll ci njabootu borom Daarul Muxti bu jigéen gi soxna Bintu Mbacké moom borom Daarul Muxti maam soxna Mbacké moom borom Daarul Muxti ca Touba Sam soxna Yëmm Mbacké moom borom Daarul Muxti soxna May Sylla ak njabootuk soxna Abi Mbacké moom borom Daarul Muxti soxna Momi Mbacké bintu Serigne Touba Serigne Salim Mbacké soxna Mariama Kunta Mbacké bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké soxna Daba Mbacké bintu Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké soxna Momi Mbacké bintu Serigne Abdoul Khoudous Mbacké soxna Mam Mare Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous Mbacké soxna Nafisatu Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous Mbacké di ko yëgal soxna May Mbacké moom Seydina Ousmane Mbacké Noreyni ca Daaru Rahman soxna Bintu Mbacké moom Serigne Mouhamadou Awa Balla soxna Ndikke Mbacké bintu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni soxna Ummi Mbacké moom Serigne Mouhamadoul Habib soxna Fati Mbacké moom Serigne Mouhamadoul Habib soxna Mam Ñanga Mbacké bintu Serigne Abdourahmane Mbacké soxna Bintu Mbacké moom Serigne Cheikh Astou Faye soxna Mam Penn Mbacké moom Serigne Abbas soxna Mam Fati Mbacké moom Serigne Cheikh Khady soxna May Mbacké moom Serigne Amsatou Mbacké al imam soxna Momi Mbacké Tëngéej moom Serigne Bassirou Anta Niang soxna Khady Mbacké moom Serigne Miqdad soxna Mam Fati Mbacké moom Serigne Abbas soxna Khary Mbacké moom Serigne Dame Fati soxna Assou Mbacké soxna Bali moom soxna Maymunatu Mbacké bintu Cheikhul Khadim soxna Njaxat Mbacké Baye Fall moom Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké ci kër Serigne Cheikh Mbawar ca Touba Palen soxna Mam Awa Mbacké Madame Lo soxna Mam Ami Mbacké moom Serigne Moustapha May di ko yëgal soxna Bintu Mbacké moom Serigne Kosso Mbacké Assulo soxna Bintu Mbacké moom Serigne Khalid soxna Aji Fati Camara soxna Aïda Sambu ca Dakar soxna Nanu Ndiaye ca Milan Italie ñu jàll ci njabootu ku tedd ki Xaadim Rasul ca Touba doore ko ci xalifatul am ni tariqatil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacké Serigne Ahmadul Makhtar Mbacké xalifa Cheikh Mahamadul Mustafa al Karim ca Daarul Xuddus Serigne Mam Mor Mbacké xalifa Cheikh Mahamadul Murtada Mbacké góor yàlla Serigne Abou Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mahamadul Fadal Serigne Murtada Mbacké ibnu Cheikh Mahamadul Fadal Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Karam Serigne Cheikh Anta Mbacké xalifa Serigne Modou Rokhaya Mbacké ca Daaru Salaam Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Aliou Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mustafa Serigne Cheikh Bombali Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina Serigne Mahmoudan Mbacké
moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba Serigne Abdourahmane Niang xalifa Serigne Bara Niang ca Guédé Serigne Moutada Amar di xalifa Gadiyel Baye Baaxe Mbacke ca Dakar Serigne Abdou Salam Lo di chef de village bu Ngaabu Serigne Abdoul Ahad Ka di sët ci Serigne Moussa Ka ak mboolem waa daaray Serigne Moussa Ka gépp mi leen ko yëgal bàyyiwul kenn di ko fàttali waa Daarul Muxti yëpp di wax ni bis bi seen bis la rawatina koñ bi mu koy defee di ko yëgal mboolem sëfoor si taxi yi sëfoori jakarta yi borom saret yi borom watir yi bàyyiwul kenn kon mbokku julit yi rawatina sunu mbokku taalibi yi bis baa ngi noonu Serigne Mbaye Guèye Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn samedi dëppoog la 28 décembre 2019 ñu ko amale ci Daarul Muxti que Serigne Mbaye Guèye Sil liggéeyaa ko na borom Daarul Muxti noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey séentu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ala